Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Alxuraan wax na ci ne wax na ci aay yu bëri ba mu njëkk a wax mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu jàppandu leen yéen ñëpp ci buum ak suñu borom te bu leen teqale ko te buum boobu moo di islam. julli itam ñu waxaat ne julli kii julli boo dégloo day jàng faatihatul kitaab lay jàng di wax na'budu wa nasta'iinu ak ihdina te loolu lépp ñëpp la koy waxal te pourtant kenn nit moo koy wax waaye day yóbbaale ñëpp ci li muy wax loolu. moo tax loolu suñu borom daf ñu woon ne kuy ñaan ñaanaaleen ñëpp kuy yéene yéeneen ñëpp jàpp yéena ñaanaale ñëpp day tax yàlla gaaw a nangu sa ñaan te jullit ñaan nganaayu jullit la. suñu borom dafa wax ne benn jullit ñëpp dañu war a dëggoo def benn sappe bokk xalaat bokk yéene bokk di defandoo bokk di daaneloo waxaat ci alxuraan ne binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa liya'buduun nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon kenn ku ne war naa xam ne jaamu yàlla mooy li nga xam ne moo war ci yow nga war koo def boo ko defee sa jaan wàcc na boo ko deful am na lu lay topp. moo tax dimbalante boobu ci jaamu yàlla la bokk. moo tax nag ñun xeet yi nga xam ne mooy xeetu Muhammad ñun ñëpp dañu war a yéenante waaye dafa mel ni saytaane day dugg suñ biir gaaw xaw ñu wàññi dañuy dem ba xeet bi day doyadi te la tax xeet bi di doyadi mooy dañ dul ànd duñ bokk jublu wala duñu déggoo wala siisante dugg suñ biir iñaanante dugg suñ biir te loolu musiba naaru laay. moo tax dimbalante it jaamu yàlla la sunu borom wax na ci alquran taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci jaamu yàlla ak rafetal seen diggante waaye bu leen dimbalante mukk ci noonu na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla waaye bu leen dimbalante mukk ci noonu ak bañante. hadis waxaat ne ni ku dindil ab jullit njaqare fii ci àdduna sunu borom dana la dindil sa njaqare bu yawmal qiyaama. hadis waxaat ne ku dox doomu aadama fii ci àdduna maanaam koo xam ne dafa am lu manqué nga fexe ba jox ko te boole ko te benn nistal nee na bu yawmal qiyaama sunu borom dana la jox loola day wone ne ku sutural ab jullit fii ci àdduna bu yawmal qiyaame yàlla suturaal la. dem na sax bay wax ne li jaam ji di def ci moroomu jaamam dafa mel ni boppam la koy defal ndax yàlla da ko koy dencal bu ëllëgee. yàlla it nee na du bàyyi mukk nit ki fekk nit ki mu ngi dimbale mbokkam jullitam yàlla di ko seetaan. kon kay ñun li ñu war mooy nañuy dimbale jullit ñépp su ko defee yàlla def ñuy xel di dimbale di ñu woomalal li ñuy dimbale ji. moo tax alxuraan waxaat ne na ngeen taxaw ci li nga xam ne mooy leeral seenu ëllëg waaye na ngeen daw li nga xam ne mooy leen demal seenu ëllëg te loolu ñaari yoon la bii dafa dem àjjana bii dem sawara. nañ fexe xam lan moo ñuy yóbbu àjjana ñu taxaw ci la ñuy yóbbu sawara ñu jëm koo daw te foofa kenn xamul la fa nekk. sunu borom waxaat ne ci alxuraan mu ne moom ndax su ngeen demee alaxira lépp loo def fekk ko fa. hadis waxaat ne ñuy dimbale fii ci àdduna de nee na bu saa taxawee ñoom ñoo fay dimbale. kon ndikete kattan gi ñooñu am ba di dimbale fii doomu aadama yi bu ëllëgee ñoom ñoo koy dimbale. dimbale nag am na solo
ndax ku ñu wax Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam ab yonente la waaye dimbale aw nit bokk na ci lu tax yàlla defal ko daraja ab yonent ndax fu mu demoon ca Misra dafa gis ñaar ñuy xeex mu dimbale ka neew doole mu dem Madyaana beneen dëkk la fekk fa ay jigéen ñu toog ci wetu teen mu laaj leen lan ngeen di def fii ñu ne ñoom de dañoo bëgg a wugg sunuy jur waaye sunu baay day màgg te ñun bala ñu woggu góor ñi dañu wogg ba noppi Sidina Musa daal di départ wuti teen ba ndax góor ña fa nekkoon ñépp ñu daw xam nga moom yàlla da koo mayoon kattan mu yëkkati kubéeru teen bi teg na rek dal di woggal jigéen yi nag yi mu ñooloon ba nag ya mandi mu ubbat teen ba dal di dem toog na rek jigéen yi jiital nag yi dem bi jigéen yi xalu xisa bu gudd la waaye ci gàttal rek dem na ba ñaari jigéen yooyu mu doon dimbale mu am ca soxna kenn ka moo nekkoon soxnaam ñaari jigéen yooyu nag seen waajur wu góor moo di yonent Yàlla Suwayb moom nag ba Muusa nekkee ci moom ba ñubbi Suwayb moo yëkkati benn yat jox ko mu ànd ak njaboot ba jiital leen di ñubbi yoon wi lëndëm lool guddi gi lëndëm lool set lool Muusa jékki-jékki gis benn leer ca biir xurwa mu ne njaboot bi toog leen ma dem ca leer ba de bu dee sawara ma wut ca benn xal wala moo man ci nit wala ñu ñëw ma taal ñu jaar bu bit set ñu doga dem bi Muusa déparé wuti leer boobu ba mu ñëwee ba jóob leer ba la dégg yàlla di wax ak moom ci alxuraan ne ko man maay sa borom yow mii di dem day ab yonent la ngay doon def naa la nga ab yonent tey jii yëkkati naa sa martaba pourtant loolu ngay wuti day am nga ko sa loxo pourtant loo bëgg a def sa loxo bi boo ko dugalee sa poos boo génnee boo joxoñee mu doon am kul Musaa kéemtaanam ci xur woowu la ko yàlla jëkk a joxe kéemtaan bi mu déggee loolu yàlla wax ko ne nag yow yaay am yonente boo xam ne demal ca Firawna nga wax ko ne Firawna di am na beneen borom bu dul yow boobu Firawna moo nekk Misra dinaa man maay yàlla bu gën a kawe jaamu leen ma yàlla foofu la ko daal di defe ab yonente ba pare yebbal ko ne demal ci Firawna nga wax ko ne moom de dafa beew waaye ab jaam rek la waaye sa loxo boobu nga yor lépp loo ci bugg a nit mën nga koo nit waaye balaa ma nekk ampoule koy dugal sa poos ba pare génnewaat ko benn baaraam boo ko joxoñee li nekk sa kanam lépp ay leer Musaa ba mu tawee ca xurwa la dugal loxo bi génne nit di gis fa mu tegoon njaboot yi mu nekk leer seen digal mu topp leer bi ba egg si njaboot bi leen man kat la ma doon wuti dafa mel ni suñu borom may na ma ko ci yoon bi yàlla waxaat ko yat bi la Suwayb bu jox itam loo ko sante mu def ko yat boobu yaakaar naa ci la jommale Firawna ba ànd ak ñu bari loolu xisa bu gudd la waaye te loolu amee ko ci leen pour dimbal doomu aadama kon dimbal jullit yi dafa bokk ci am lu am solo lool moo tax dimbal nit dina defar sa def tey ak ëllëg bu bés ba taxawee nga xam ne kon kat li ma doon dimbalee am na solo moo tax maa ngi leen di dénk ngeen dox doxub lislaam maa ngi leen di dénk ñu nekk benn di jubluwaay bi doon benn boggo bi doon benn ñu yéenante jàmm su ko defee ñun jullit ñi dañuy nekk tabax bu dëgër boo xam ne day taxaw ci kenn gu dëgër te kenn gu dëgër boobu moo di islam bennoo nag mooy tax ñu mën a am pas-pas mën a am doole mën a nekk loo xam ne luñ bëgg mën ko jot loolu itam su ko defee bu ñu nekkee benn kenn ku ne wóolu moroomam ci alalam waaye wóolu ko ci deram waaye wóolu ko ci njabootam nga xam ne yow boo joxee gannaaw it ki nga bàyyi xel sa xel dana daal waaye jamono ji léegi seytaane daf ñuy yàqal ba wóolu wante boobu day xaw a manqué ci ñun
moo tax xam naa ne comme li ñu mayoon ci waxtu lu bari waaye dañuy daaneele suñuy wax ci waxu Seexul Xadim Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu wax ne sama yitte mooy jaamu borom mbindeef yi jàng téere borom mbindeef yi topp sunnas ngan ji mbindeef yi farlu ci njëriñul mbindeef yi loolu moo tax nee na talluma topp ayibu mbindeef yi kon ndikete ku toog di lijjanti ayibu nit ñi yaa ngi perte kon lu ñu war a ñor mooy jaamu yàlla lu ñu war a ñor mooy topp sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu ñu war a ñor mooy jàng téere bi mooy alquranul karim waaye boole ko jaamu yàlla bañ a lijjante kenn lu ci la mu nekk yal na na yàlla xiir ci lu mu gërëm yal na yàlla defal suturas àdduna ak njëgal wal aaxira yal na yàlla defal tawfiq ak taysir bi hurmati ihdi jamiana siratal mustaqim wa bi sahihin kullana bila saqim buñ ciy togg rek comme weer bi ñu nekk weeru rajab la ndig weeru tawfiq weeru barke mu nekk weer boo xam ne dafa dox ci ñaari weer yoo xam ne bii weeru barke la bi ñu jóge mooy rajab gis ngeen kemtaan yi ci yàlla def bii ñu jëm moo di weeru koor bii ñu nekk mooy baraxlu wolof njaay moo ko waxe baraxlu waaye saabaan la tuut ci arab pourtant weer yi niñ doon gaawee rek la gaaw waaye gaa yi dañuy wax ne daa gaaw lan moo tax mu gaaw mooy li nekk suñu kanam mooy weeru koor yi waaye it bu leen ci saggani jaamu yàlla na ngeen yokk jaamu yàlla yi waaye na ngeen yokk jàng alxuraan gi waaye na ngeen ci yokk itam def lu baax ni waaye ku ko man it loo ci mën a woor na ko woor rawatina ayaamul biid yi ayaamul biid yi mooy fukki fan yi ak ñett ak fukki fan ak ñeent ak fukki fan ak juróom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na weer bi ku ko woor nee na la woor ne am nga tiyaaba bu rëy bu lay xaar nee na li la ci jëkk a defal mooy dinañ leeral sa xol bu weeru koor bi ñëwee doo ci am benn cool loolu rek jar naa tax nga woor ko li ci des sa digganteeg seen borom ak beneen affaire muy waxaat ni it nañ farlu bu baax ci jaamu yàlla bu weer bii ñëwee jàngkatu alxuraan yi nañuy durus alxuraan bi di ko waajale weeru koor bi waaye nañuy durus xasida yi di ko waajale weeru koor bi waaye xasida yi farata la ci ñun ñu di ko jàng waaye alxuraan itam farata ci ñun ñu di ko jàng ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp ku aju ci man na nga saxal jàng alxuraan waaye saxal jàng xasida waaye saxal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yàlla da wax ni yaa ayyuha allazina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla day ak malaaka bi yépp dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi gëm yàlla na ngeen taxaw di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ngeen mën a mucc julli ci yonente bi day yokk fan waaye julli ci yonente bi day ubbi wërsëg waaye julli ci yonente bi day tax lépp loo bëgg mu yombal waaye la ca gën a yéeme mooy yàlla daf ñu wax ci alxuraan ne istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara lam tate mooy yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum anhaaran ba aaya ba jeex loolu mooy wane ne istixfaar mooy astaghfirullah astaghfirullah pourtant doomu aadama boo gis muy dem tey yàlla da koo boole ñaari malaaka kii raqib la tudd kii atiid la tudd raqib ak atiid nee na kii day bind lu baax boo defee lu baax 100 minutes rek mu bind ko kii day bind safaan boo dee safaan mu toog di la déglu boo dee astaghfirullah du ko bind bu toogee diir déggul nga wax astaghfirullah déggul nga déglu mu daal di bind ñaawteef boobu kon loolu nañ ko bàyyi xel waaye ñuy sax di def istighfar lu bare bare ndax li ko indi mooy dañ toll ci jamono ji
koor gi di wàcc seytaane dafa mel ni day ngëm bi day tayaloo gaa yi duñu mën a jaamu yàlla mu tayaloo gaa yi duñu mën a jàng alxuraan mu tayaloo gaa yi duñu mën a jàng xasida yi waaye tayaloo gaa yi xiirtal leen ci xeex ak bañante ak noonu gis ngeen ko yal nañ ci Yàlla musal moom mooy suñu noonu boo xam ne noonu bu doy waar la boo xam ne yàlla wax na ci ñoom lu bari nañ ko moytu ndax noonu la damay wax ne moom yàlla bi ñu bind ko moom rek moo mën a dox suñu diggante moom bu loolu amul rek def ñuy tal firsan inna saytaana aduwwun lakum fahzaruha alxuraan wax na ko moom day sunu noonu la ndax martaba bu mu waroon a am ci suñu borom ñun ñoo ko xañ moo tax moom musul bëgg doomu aadama pexem yépp mooy daaneel doomu aadama sunu maam aadama la jëkk a daaneel kon ñun duñu raw waaye da koo jaaral ci Hawa mi nga xam ne mooy suñu yaay kon du ko dal moo tax moom xeex bu muy xeex ak ñoom ci ñett yi la ñetti matériel wala boog ñeenti matériel mooy bakkan baneex saytaane aduna xaalis ci la bokk jigéen ci la bokk lépp ci la bokk fu la jaar di lay daal yal nañ Yàlla musal ci moom bakkan bi nag fexeel ba tëj ko nan nga koy tëje mooy am na matuwaay dina bul lekk ba suur bul naan ba mandi te na ngay weetal suñu borom loo man pourtant bool bi boo ko tiimee day fekk jeexul doo jóg boo paree lan nga cay teg dem nelaw rek wala nekk di wax ju bari rek loolu rek ngay def waaye boo ko mosee tuuti dem jàpp ngay tawal ci julli gi sawal ci jaamu yàlla gi waaye ñi ngeen ñi moom seen biir yi bu feesee nelaw rek la ñuy gis yàlla yàlla musal ci kon rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim ربنا لا تدع في مقامنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريدا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين jërëngeen jëf yal na Yàlla defal sutura àdduna ak ndigal wal aaxira te xiirtal na ci mu gërëm barki Borom Tuubaa barki Sëriñ Saliou Xaadimu Rasuul jërëngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh